salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 suñu gaynde amal nañu tàggatu bu mujj tey ji avant ñuy janook Malawi ni ki suba muy final bi nga xam ne mu ngi leen di xaar xam nga match boobu final la comme ni ma leen ko waxee woon Sénégal da koy mën a gagné rek dégg nga maam dal di jàll mu ñàkk ko lu ne xëj na ci mën nañoo sax toog voilà Malawi gi nga xam ne moom dafa dooroon ñii di Zimbabwe jamono yi mu ngi toogaaleeg ñetti poñ di yaakaar ab poñ bu mu ci teg wala yu mu ci teg ngir war a mën a qualifier kon match boobu du yomb pour Sénégal ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi xam na ko moom Aliou Cissé wax na ko tey jii ci li nga xamante ne mooy conférence de presse bi mu doon amal nee na jamono yi li nga xamante ne moo dal Algérie mën na dal bépp équipe boo xam ne rek ñu ngi la doon wooyee favori Algérie moom bu fekkente ne am na ay équipes yi ñuy wooyee favori ci CAN bi moo ci jiitu ndax moom moo gagné li nga xamante ne mooy CAN bi weesu Coupe d'Afrique bala weesu boo ko gagné woon waaye nag li ñu seetlu ci moom mooy ñaari match yi mu joué benn gagné wut ko ci benn bi sax dañu ko dóor benn poñ la toogaale xam ngeen ni mu demee voilà léegi nag li nga xamante ni moo ko dal moom Aliou Cissé nee na mën na dal ku nekk kon loolu moom mu ngi bàyyi xel ci ne Malawi mën na ko defal bagage waaw loolu la xam ne nee na Afrique amatul équipe bu ndaw moom Aliou Cissé loolu la wax. ki nga xamante ni nag mooy Pape Gueye moom daal dinay bokk ci li nga xamante ni mooy wàccaay ndax xam nga moom ñaari fan ci ginnaaw rek wala ni ki démb déggoon ngeen ne dañu ko tegoon ay daan ñi di FIFA dañu ko ajoon lu toll ci 4 weer yoo xam ne du ko football ñu gis na nag jamono daan yooyu dañ ko dal di ajandi loolu mooy xibaar bu neex bi tey Pape Gueye daan ñu ko tegoon dañ ko dal di ajandi ba jëmi jamono gannaaw bi nga xamante ni kat dañoo defoon li nga xamante ne mooy appel ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee TAS voilà ñoom daal dinañu jël li nga xamante ne mooy sanction yooyu la ajandi ko ba jëmi jamono loolu li muy tekki mooy daal yi moom teggeekuwul ci kaw Pape Gueye waaye ajandi nañ ko ba jëme jamono ñii di FIFA wala TAS dal di continuer li nga xamante ni mooy seen gëstu muy enquête yooyu nga xam ne ñu ngi koy def lu aju ci mbirum transfert boobu ak li nga xamante ne moo ci laxasu lépp waaye li nga xamante ni daal moom ñun mooy ci intéressé mooy Pape Gueye dina mën a continuer di jouer ci CAN bi loolu mooy xibaar bu neex bi tey Abdoulaye Seck bi nga xamante ne bii CAN bi tàmbalee ba léegi gisuñu ko ndax moom it dafa amoon blessure gis nañu ko ci image yi moom itam muy tàggatu ak gaynde di waajal li nga xamante ne mooy jongante googule li nga xamante ni nag moom la ñu fi am tey jii comme li nga xamante ne mooy line up muy groupe bi nga xamante ni wala équipe boo xamante ni jàpp nañu ne kii di Cissé bu ko tegee mën na ci am ndam comme ni ñu ko tege woon ca match bu njëkk ba te Cissé ñëwut ci muy 3-4-3 li tax ñu def ko nag mooy ki nga xamante ne mooy Koulibaly dafa dellu si xëy na mënoon nañu def système 4-3-3 waa jàpp nañu ne kii di Koulibaly nu mu def Aliou Cissé dina ko football loo ndax kat moom ay fan ci ginnaaw rek mu ngi doon xataraayu ak ñii di waa CAF ndee moom daal bu joué wul ci matchu Guinée bi jaratul mu fiy toog kon moom yàkkam dinaa dellu si waat ci terrain bi moom Koulibaly voilà kon li ñu jàpp mooy Aliou Cissé dina ko indiwaat te du jaadu mukk jamono yi ñuy génnee ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé ci équipe bi loolu moom xel nanguwul ko sax ndax Pape Abou Cissé joué na fi ñaari match yu am solo te it défense bi dégg nga maam amoon na solo lool. gardien bi Seny Dieng la ñu delloosiwaat moom mi nga xamante ne jamono yi dégg nga ñaari match yu mu joué gum yëpp ñaari clean sheet la ci am maanaam encaissé wu ci benn kon jamono yi moom itam day dellu si ci li nga xamante ne mooy équipe bi nga xamante ni ñun moom la ñu jàpp ne xëy na Cissé moom la war a teg te jàpp nañu ne bu dee teg na ko mën na ci génn ak ndam ñetti défenseur la ñu teg Abdou Diallo Koulibaly ak Pape Abou Cissé ci digg bi ñu am Saliou Ciss ci côté gauche bi Bouna Sarr ci côté droite bi ñu am Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté ci digg bi. lu tax ñu indi Cheikhou Kouyaté seetlu nañu ne match bii weesu muy suñuy diggante Guinée nga xam ne joueurs yu bëree bëri daanaka defuñu match bu am solo Kouyaté gis nañ ne match bu baax la def keroog moo tax ñu dellusiwaat ko dina am solo lool ci wàllum défensif bi ngir récupérer li nga xamante ne mooy ballon yi su ko defee Gana Gueye moom dana nekk dégg nga maam comme relayeur voilà moom mooy nekk koo xam ne dégg nga day jaabante li ñu tuddee box to box di dem ak a dikk ki nga xamante ne mooy Kouyaté di ko xeexal ci li nga xamante ne mooy wàllum dégg nga défense bi. voilà kon Bouna Sarr ak Saliou Ciss la ñu am comme ni ngeen ko gisee nii ci li nga xamante ne mooy côté yi ci kaw nag ñu ngi am Sadio Mané ci côté gauche bi am ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr Boulaye Dia ci côté droite bi comme ni ma leen ko waxee woon di tax ñu indi Boulaye Dia ci côté droite bi Ismaïla Sarr nekkut fi te jamono yi amuñu beneen ailier droite lu dul kii nga xamante ne mooy Cissé di joué loo kii di Bouna Sarr comme ailier Boulaye Dia mën na ko ndax moom du taxaw benn place day football moom la ñu indi ci côté droite bi Famara Diédhiou nag moom la ñu pointeloo tey moom mi nga xam ne ñaari match yu weesu yëpp gisuñu ko te wér na ba nga xamante ni keroog match bi weesu sax jàppoon nañu ne dina dugg waaye joué wul Famara Diédhiou moomu de moom la ñuy pointeloo ndax gis nañu match yi mu fi joué ci qualification yi ay bi yu am solo la doon dugal ndax moom attaquant de pointe la boo xam ne moom toujours bal bi su ñëwee da koy fekk ci box bi xam nga moom loolu la uteeg Boulaye Dia attaquant la bu baax bu mën a dugal mais moom day joué comme Karim Benzema day move day déplacé wu maanaam di dem di jëli ballon ak di joué ak ñi nga xamante ñoo di milieu bi
Famara Diédhiou nag moom toujours moom day pointé di xaar li nga xamante ne mooy ballon bi bal bu ñëw ci box bi da koy fekk te xam ngeen ne Famara Diédhiou balu kaw ak bu suufa ci yam bu bépp boo xam ne agsi na ci moom rek da koy tel di taal voilà kon moom lañ pointé loo tey jii. lii nag mooy suñu line up boo xam ne teg nañu ko ñu ngi xaar yéen itam seen bos ci li nga xamante ne mooy commentaire yi li tax ñu indi 3 défenseurs comme ni leen ko waxee leeral nañ ko léegi Pape Abou Cissé jaaduwul mukk ñu koy génne ci équipe bi te jàpp nañ ne Aliou Cissé lu mu def dina indiwaat ki nga xamante ne mooy Koulibaly comme noonu la demee nag ñu bokk fi nekk rek dégg nga su ko defee ñu xeex ci wàllum défense bi mu gën a dëgër voilà loolu mooy suñu line up gars yi ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy jamono yi moom moo nekk gardien bi gën a xarañ ci atum 2021 lii nag du loo xam ne France Football la ko wax du loo xam ne UEFA ko wax FIFA moo ko wax FIFA moo ko joxe Edouard Mendy mooy dégg nga maam best man goalkeeper in 2021 voilà at bi nga xamante ne weesu nañu ko Edouard Mendy mooy gardien jàppkat bi ci gën a xereñ bokk ci gàttal ñi nga xam ne ñooy France Football kon lépp loo xam ne defoon nañu ko te mu naqari woon africain yi wala sénégalais jamono yi tey war na leen mën a neex ndax kat ñoom duñu FIFA duñu lenn dégg nga ak kuréel lañu rek maanaam ak këru tasukaay xibaar la FIFA nag ñoo njaboote football bi ci àdduna bi yëpp képp ku ñu joxoñ ne yow la te FIFA nee nañu Edouard Mendy la lii daal kon neex na ba noppi Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xereñ ci atum 2021 li nga xamante ni ñii di France Football añaanoon nañu ko wax te xamoon nañu ko voilà FIFA ñoom ñëw nañ jaar ci digg bi tey yi leer na. Lewandowski moo nekk koo xamante ni mooy joueur bi gën a xereñ footballkat bi gën a xereñ ci li nga xamante ni mooy année bi. Thomas Tuchel mooy coach bi gën a xereñ ci at bi muy atum 2021 voilà kon mbir mi noonu la demee Edouard Mendy nag mooy jàppkat bi ci gën a xereñ. ki nga xamante ni nag mooy Salif Sané international sénégalais xam nga moom dafa nekkoon ci ay jafe-jafe ndax li ko war a mooy ay blessure bu ngeen di xool sax li nga xamante ne mooy éliminatoire yi bi mu tàmbalee ba léegi gis leen ko de ndax dafa amoon gaañu yoo xam ne moo ko tere woon a football ak Schalke wér na nag ay jamono ci ginnaaw mais tey jii lay soog a titulaire ak club boobu di Schalke moom nag joué na match bu baax boo xamante ni dégg nga bokk na ci joueurs yi ñi gën a ràññee ci match boobu donte ne gagné wuñu ñoom Schalke dañoo match nul waaye kii di Salif Sané moom dellu si waat na am ak 100% jamono yi ba mën a titulaire ak clubam boobu la di Schalke 04. Seny Dieng xam ngeen ne moom jamono yi am na lu toll ci fukki clean sheet 10 clean sheet am na ko bi saison bi tàmbali ak léegi ndax am na juróom-ñett balaa muy bàyyi clubam balee di Queen's Park Rangers di ñëw ci CAN bi ak ñaari clean sheet yi nga xam ne am na ko ak équipe nationale bu Sénégal loolu nag suñ koy xayma day toll ci fukk ci ay match yoo xam ne góolu na ko te kenn dugalul ko moom kii di Seny Dieng. Bouna Sarr moom jamono yi lu toll ci ñeent club ñooy xeex ngir signé ko xam nga moom Bayern la nekk Bayern équipe bu mag la waaye nag moom comme ni ngeen ko xamee temps de jeu taxul koo demee noonu AS Roma bëgg nañu ko Bordeaux bëgg nañu ko Lille bëgg nañu ko ak Genoa ca Italie ñoom it bëgg nañu ko kon ñaari club bu Italie ak ñaari club bu France jamono yi ñooy xeex ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr. match yi nga xamante ni nag moo xewoon tey jii ci li nga xamante ne mooy CAN bi xam nga te fi ne nii mën nañoo xam équipe yi jàll ak équipe yi toog ndax li nga xamante ni nag mooy troisième journée bi tàmbali na tey jii Cameroun mu ngi doon joué ak ñi nga xamante ni ñooy Cap Vert Burkina Faso doon joué contre Éthiopie ñaari match niil nag moom moo ci xew maanaam ñaari match yëpp dañoo niil kenn dóorul sa morom waaye nag mën nañoo xam jamono yi naka la groupe bi taxawee ndax match yi jeex nañu foofule Cameroun mooy jiitu ak 7 points gannaaw bi mu amee ñaari ndam ak benn match nul Burkina topp ci ak 4 points Cap Vert ak 4 points Éthiopie benn poñ la am. fii nag boo gisee li nga xamante ne mooy tableau bi ni mu taxawee Burkina ak Cap Vert ku nekk am 3 points ñu jël Burkina teg ko ci kaw Cap Vert foofu xooluñ li nga xamante ne mooy goal différence ndax bu ñu doon xool goal différence ñoom ñaar ñëpp a ci tolloo kenn amul loo ëppale sa morom voilà ci wàllum bii wala bii yow dugal wala yow encaissé kon fii head to head la ñuy wax li anglais yi di wax head to head ndax Burkina dafa dóor Cap Vert loolu tax mu féetoo ko kaw loolu képp la waaye poñ moom ñoo ko tolloole kon Cap Vert xëy na mën na am chance bokk ci meilleur troisième mën na xaaraale mënu bu mu ñibeegum mën na xaar ba yeneen équipe yi joué ñeenti équipe yi ñu tànn tuddee leen ay meilleur troisième te ñu war a jàll ci li nga xamante ne mooy beneen tour bi Cap Vert amaan na dina ci bokk.